mbooloo mi li ñu leen ko waxee woon rek ñu ngi leen di toppal barab bi ñu nekk muy Mbacke Kadior li magalu Mbacke Kadior ni ñu toppee jotaay bi ni ñu ko junjee woon sànq rek ci kaddu Loro gi ngeen déggoon sëñ Abib Mbacke leeral ko ci mu wax ni sëriñ Adama Gueye fii la fekk Cheikh Ibrahima fii la fekk sëñ Adama Gueye ñu ànd dem ca barab Gueye di gis Bamba nga xam ne fa la Cheikh Ibrahima jébbuloo bu ko defee dañuy jox sëriñ bi rek mu am ci ay leer yu ci leer ci kaddu gi ñu nekk ngeen gën koo xam bu baax a baax kon sëñ bisimilah. waaw mbokk yi comme niñ ko waxee woon léegi rek kaddu Loro gii nu taxaw kaddu la woon ak Loro waaye yàlla def kaddu gi nit ñi barkeeloo ko ngir barkeb Cheikh Ahmadou Bamba mu des Loro gi fii nag Cheikh Adama Gueye fii la jébbaloo waaw maam Cheikh Ibrahima Fall fii la jébbaloo ci Cheikh fii la jébbaloo maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu jébbalu ci Serigne Touba fii la fekk Cheikh Adama Gueye ndax booba Serigne bi daan def bu génnee ci jàkk ji toog ci kaddu Loro gi yàlla def bi nga xam ne ña nga ci daara ji di jàngale ba wooteem bu rëy boobu ñëw mu dem fële ci fi ñuy gis Bamba maam Cheikh Adama Gueye nag adde yi mu daan dajale di ko yit Serigne bi fii la daan toog di ko dajale benn bis nag maam Cheikh Ibrahima Fall jóge tey ba Dakar ñëw fekk si ko fii bi mu nuyoog moom la nga xamal ne ko sama sang bu tedd bu may wërkat moom nga may xeeñ fii la fekk Cheikh Adama Gueye mu toog ci kaddu Loro gi kaddu Loro gi nag kaddu la gu doy waar goo xam ne nit ñi ngi ko siyaar guddeeg bëccëg lu fi nit ñaanit incha allah rabbi di nga ko am bari waa na nit ñi fiy ñëw ñoo xam dañuy tukki ñëw di fi ñaan seen aajo ak di fi barkeelu wallahi aajo dañ fay ñaan suñu borom da koy daal di def saaxiran wa baatinan kon daal fii ñu taxaw kaddu la gu barkeel kaddu la goo xam ne ku ko xool xam ne kaddu gu dund la kaddu la goo xam ne wóote naag kaddu Loro yi daan am kon nag sëñ Baara kaddu Loro gi daal mu ngi nii kaddu gu barkeel la ñaan ak faj aajo daal moom gaaw na ci lool ci barkeb sëriñ bi. jërëjëf sëriñ bi comme dégg ngeen ko mbokki taalibe ni leen ko waxee rek lépp loo xam ni barab bu ñuy siyaar la wala mu nekk loo xam ne lu ñu war a leerale fii ci Mbacke Kadior bu ngeen toppee Madiyana TV incha allah di ngeen ko jot bu soobee yàlla noonu lañ ko toppale fii ba bis bi jeex incha allah jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah